parce que nous avons une campagne électorale bi yépp chrétien yi la doon sag néna waxuma prêtre yi ak sœur yi doon sag waye jamme dem na bay saga bible bi téré bu tédd ku nekk ko xana jang ko yaay wal kafirun billahi la abudu ma taqbudun xana jang ko da mel bo jang ko la yaa da mel jallale xara jang lu jang ko le bom mom rom téré yi inji nak tawrat gi ak alquran ji ñin ci suñu diiné dañ ñoo wax nañu respecté diiné dañ koy nangu téré la bu wacc lé goma dé abé bi né bim né république islamique la légui gambi ñin saisir nañ ko pour wax ak mo ñin catholique jamé né dé duñu dalal bu ñëk bi sax ay satou ngay seydi lay yone chrétien catholique vice président bi deuxième bi bañ insister wat ñin église catholique bi lettre lañu bind nañu sama dogal bi jël na ko un point un trait ken mënul fexé bama délu ci ginaaw dekk bi république islamique la koko yaa dem chrétien dem len tok légui ñu ñuy wuré wuyo do ñuy wuyu ci xana tay même soxla waté ay nit ñi bañ len ko ñu am ciop imam ya dé dangi dem wuyu ah ñoo ñoo dem wuyu ji imam mo ñooñu nga bokal diiné l'observateur ñew ak ñun ci église catholique bi demuñ ak ñoom fula donc l'observateur c'est la mustaxin légui ñu bok ses sponsors yonent néna sa mbokk bu togné faral ko bu toñul faral gaay né ah sa mbokk mu togn nokoy faralé mu né woko tekko ci sirata musa hein imam l'observateur ñew ak ñun ci imam parafagne bi campagne bi on ñaanal ya jamm gaay taxaw di ñaan ci mbolam ah té do doon wër rek di campagne dem ba fofu imam bi genn région bu tolni fat ñaan ya jami jek jek rek ne ko ni li nga wax gëmo ci dara soxlawuma sa ñaan yak ko lu melni xewé mu den ci ñaanam l'observateur ñew ak ñun ci suñu boss di président ma nga jëm Paris effervescence capitale france nga melni kontu lek malé ñokay téru waye dara gënta neex nak gan ya ñay dem ñun nak malheureusement bokkuñ ci délégation 230750 par jour et par personne hôtel biñuy dal becc ak bu né parce que maintenant 300000 trombé na fukk juni délégation président délégation ñu dal ni ran nga am nañu jitu am nañu xam tam ñi ngi waja dem mon nañu yobal nak mon nañu yobal de amina ñun dé dañuy jëlé suñ kubbi andu ñok ñom du ñom di ñin kon dal yow ñin dal mom dal trophée la fay jëli xawma dañ koy terangal mané coupe la fay jëli waaw ci weekend bi wey restaurant bi dal nenañ serif bu mag bi ay dara karara lañ gëna suivre gën ko deglu bitim rew lolo ma fa yob dañu mom nak dañu wax sax li ñepp xam ba paré wa lolo sax du info mom nak ñu dem mom dal buñ ko lalalé fi top rouge mag baba jow fé lañ ñu lalal top rouge mara neex ngen def sen bu ñëwé fi ñu dugg sen palais ñi ni doylo nañ suñu palais ye ca banlieue bu ñëwé après ñu tek fi suñu trophée fi la koy tek diko woné mal mom nak dina ko woné rts gaay waxati comme final ba qu'est point mané lili fi lili la do lili fi la tek trophée bi tek le fi ba kon ba xam na yow tax na fan ce club anta am waaw mom yegul lool la xamul c'est que mom xamu mom wa goudi la wa sen so nitu goudi la ma jele ko nitu goudi ba ko indi nitu ba tek 30 muy 6 ba ko jelo ñin ñu dess l'air acca ba lundi inshallah bo teni wa bo teni wa merci nungo bo teni ah neena nga wax ko teus bi baboy momu ñoo xone xarit ba ko ray ca tambakunda gas ko sul ah pour man baboy beur cheikh toubou tamit mom moto